man tey ma way la bisa sanaay wéetal sa boroom amoo ci moroom nguur bi may na lay ngërëm bilantaay yaa seetlu dund amuloo dend yow rekk a ànd waxtanaanaay wayaa ko yayoo yaa jarawaayo ñëwal ñu deeyoo bisa sanaay yaa neex a siiwal yaa jaaroon jeewal yaay may xeewal bila xanaay barke moom Tuuba subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñoo ngi nuyu kuy janoo ak noonu di dégg suñu kàddu ak foo mën a nekk tey ñoo ngi nii ci kër gi nga xam ne suñu kër sunu baraba nekk ci dëkkub Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bu tedd bi nga xam ne moom la waxoon ca bindam Touba al-Mahrousa di dëkk boo xam ne li mu bëggoon lépp ñaan na ko ci Matlabul Fawzayni ñu nekk fii ci barab bii nga xam ne nag barabu Baay Ibrahima Lo xasida la mu taxawal fii studio boo xam ne dara taxut mu taxawal ko lu dul rek liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba ak itam gën a saytu rek enregistré bay xasaayid Cheikh Ahmadou Bamba yi moo xam njàng moom war a doon ci yoon bi rek ñoom ñëpp taxawal na fi barab boo xam ne ku fi ñëw rek loo bëgg rek ci enregistrement boo xam ne dana neex a déglu ci qualité yu bees yi nga xam ne fi jamono toll yëpp yàlla dogal na mu am ci barab bi kon nag ñoo ngi ciy woo ñëpp di ci woo jàngati xasaayid yëpp di ci woo sax yoonu murid yëpp ak ñi nga xam ne sax duñu ay jàngkati yoonu murid ci yeneen tarixa yi ñëpp maa ngi leen ci woo ndax lii sunu alali bopp la ndax bàyyi bi dama ko taxawal ak nun ñi jënd jëm rek lan kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp parce que loolu ni doon bëgg daal doon ko jéggaane feneen andi nañ ko fii ci Tuubaa ci dëkk bu tedd bi kon nag ñoo ngi ñaan képp ku fi ñëw wala nga arrêté fi yàlla sa paju ko aajo ci àddina ak ci àllaaxira jërëjëf ñoo ngi sant Baay bi mi ko taxawal yàgg na loo xam ci moom ak bëgg Sëñ Tuubaa yàgg xam ci moom bëgg liggéey ci xasaayid yàgg xam ci moom ay xalaat yoo xam ne yàgg na ko am ngir xasida yi borom Tuubaa yi comme ne lii lenn la ci rek ci loo xam ne dana gën a taaral liggéey bi la dana ko gën a jëme kanam kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp fa waaye doon demati jërëtu ko jokkoo ak seen Baay bi rek bu ko defee li nga bëgg def ci ay enregistrement yaa xam ngay njàngum rajas wala njàngum aw wala njàngum mawlut wala ñiy sikkar sax wala ñuy waxtaan wala ñuy jàng alxuraan wala ak nu ko nit bëggee rek boo ñëwee fii rek soo jokkoo ak moom da nga ko amee nu ko sa ñor. sëñ Abdoulaye Ñang suma baay bu sell bi nga xam ne moom la ñu tudde barab bi Sëñ Tuubaa mooy wane boppam rek moom mooy muy dal bu dee barabu xasaay ñu tudde ko sëñ Abdoulaye Ñang loolu day wane rek ne Sëñ Tuubaa ku ko liggéeyal mu fay la Sëñ Tuubaa boo ko liggéeyalee faatu sax taxul ñu fàtte la waxtu nekk mi ngi yëkkati sa tur mi ngi yëkkati sa lépp kon nag loolu lañu gisee tudde kii ko Baay bi tudde studio bi ñu bëgg ci lool nag ndax ñëpp xam nañ suñu digg ak moom muy suñu waajur suñu njëlbeen yëpp ñu defe ko ci moom kon nag ñu ñaan yàlla ko yàlla dolli ngëneel dolli ko xewal fa mu ne te dolli koo fay ci xasaayid yi jërë ngeen jëf kon nag ñoo ngi ñaan Sëñ Tuubaa bi nga xam ne moo tax barab bii jóg moo tax xalaat yi am moo tax jiwu yi am yàlla na ci jàppal boppam te gërëm ko te àggale ko fu kenn foogul ci barke Xaadimu Rasuul. Assalaamu aleykum wa rahmatulah.